loo fa ñaan yal na yàlla tuur ko ci réew mi. man de maa ngi xool image yi di ree rek xaw ma lu may ree man damay ree rek sama xol a sedd xam naa ndeysaan ndég li jëmm ji dugg Tuubaa nii may ree rek yéen ñi nga xam ne nag maanaam lu génn ngeen profitoo ci indi ci ay waxu yàq ngeen fàttale ko ne jëmm ja fa mu toog na le dañ ko faa teg ndigal moo ko fa teg moom dafa naroon a wàcc ci suuf ndég taalibeem mais ndigal moo ko teg fa mu toog soo ko xoolee te xam nit sax xam ne fa mu toog dafa gêné wu parce que xale bu bëgg a doon xale ba pare ñu def la kilifa par force da ngay gêné wu bokkut ak ki nga xam ne moom day incarné doon kilifa par force bokkul ak ki nga xam ne nit ñi ñoo la bëgg a def kilifa par force ngeen bàyyi ci xel ñaari façon la yu ute boo xamee nit boo ko xoolee rek xam ne dafa gêné wu macha allah mais yàlla na yàlla def jàmm ni nga ko commencé yàlla nga yeggalee sa sago loo fa ñaan yàlla na yàlla tuur ko ci réew mi.